jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info guñ toll nii mën nañ ne coow ki nga xam ni moo di Nabou Leye jàpp Aziz Dabala ba ci Wally jeexagul benn yoon ginnaaw bi nga xamee moom Nabou Leye daal nañ ko teg loxo jàpp ni dafa bokk ci ñi nga xam ni ñoo daal di faat ñaan ñile loolee sax tax na loolee mu nekk mbir yi nga xam ni lu daal di yéeme la waaye nag ñi nga xam ni ñoo sekk kii di Nabou Leye maanaam di ay avocat muy pool d'avocat bi nga xam ni daanaka ñooy daal di layal Nabou Leye mën nañ ne jamono guñ toll nii daal dinañ mer ba fut yëngatu bu baax a baax ca loolee ndax kat daal dinañ xamle jamono guñ toll nii mënuñu taxaw di xaar benn yoon seen client di nekk ci biir prison bi la dañuy sàkku ci ñoom ñu am li nga xam ni moo di bàyyi nikkunu ndax kat loolee mooy li gën ginnaaw ba ñu toxalee lii di tribunal bu Pikine Guédiawaye foofee nga xam ni moo di ci VDN ba mun nañ ne loole nekk na mbir mi nga xam ni moo daal di yéexal boobule dossier ba tax na ñii di avocat wu kii di Nabou Leye daal di mer ba futt xam leen bu baax a baax seen client ginnaaw bi nga xamee jàpp nañ ñoom ni deful benn yoon moom ne dañuy sàkku ci moom ñu daal koy bàyyi li nga xam ni boo di bàyyi ndiku su ko defee ba koro bi dossier bi nga xam ni moo jëm ci moom daal di mun ko ñu daal koy yëngalaat ci li nga xam ni moo di wàllum tribunal loolee kat mu nekk mbir bi nga xam ndax kat daanaka juge bi nga xam ni moo yor ba bu leen mbir ga yëngagoowul benn yoon daal di leen dool li nga xam moo di mandat dépôt ay avocat am nanguwuñu loolu ba tax na ñu ngi sàkku di yëngatu bu baax boobee la jamono ñoom ñu ngi gën a di renforcer waat pool d'avocat yooyu le ndax ki nga xam ni moo fi nekkoon premier ministre daal di wéy ci turu Souleymane Ndéné Ndiaye daal dinay bokk ci pool d'avocat bi nga xam ni mooy pool d'avocat kii di Nabou Leye moom fecckat gile ndax kat moom Nabou Leye jamono guñ toll nii ñi nga xam ne ñoo di ay jegeñaale dañaa bëgg ni jàpp ni moom ginnaaw bi nga xam ne seen xarit seen doom seen jegeñaale laalewul ci mbir boobu bi léegi kon nag warul toog foofu la nga xam ni moo di prison ndax kat foofu di cëram benn yoon kon nag mën naa nekk mbir bi nga xam ni kii di Aziz Dabala ak Wally moom seen mbir daanaka su mim réew di Sénégal rawat na Dakar Ndiaye Pikine gile seen mbir kii te nekk na mbir bi nga xam ni sadagul benn yoon te boobu lay jamono fi nga xam ni moo di Ngor jamono guñ toll nii dañ daal di fekk ci dégg géej gi ak benn gaal gi nga xam ni lenn ci ay ni génn àdduna ñoo fi daal di nekk ba tax na sax ñoom ñi le mën nañ ne néew yooyu commencé woon yàqu mu nekk mbir bi nga xam ne lenn ci Sénégal yi daal di commencé am méttilu ak ñaawtu bu baax a baax ci jamono gi nga xam ni géej gi ni muy daal di reyee gis nañu benn yoon ñi nga xam ne ñoo di sénégalais taayuñu benn yoon daayuñu benn yoon ngir kat di jël li nga xam ni moo di gaal gile mu nekk ak laaj bi nga xam ni samp na jëme ko ci askanu Sénégal ci boobu la jamono ki nga xam ne moo di Farba Ngom daal di ne am lu ko metti loolu jëmee ko ci justice bi nga xam ni mooy justice réewam bi ginnaaw bi nga xamee dañaa dem ci lenn ci ay fermam daal di fay yàkkate bu baax a baax loolu nag nekk na mbir bi nga xam ne lu ko daal di ñaawlu la lu mu daal di ñaawlu la ndax kat daal dina jàpp lenn ci ay néeg yi nga xam ne ñoo sekk foofee ci ferme boobu le dañaa yàq li nga xam ne moo di bunt yi ak cellules yi rawat na bunt bi kër néeg bi nga xam ne moo ci daal di gën a mag te loolu sax li mu ci gën a ñaawtu mooy mënoon nañ fa jël dara wala sax ñu daal di fay teg li nga xam ni drogue la wala nu mel ngir daal di koy takkal loolu li ci mënta am ba am Farba Ngom daal di koy ñaawdu daal dina xam le lii dina ko yóbbu fu mbaxaana doone benn ndax du ko bàyyi mu set benn yoon ndax amaana takk der yi loolu mu xam ne moom lañ jublu xamu ko benn yoon daanaka boobu la jamono Farba Ngom daal dina xam le ñii nga xam ni ñoo di takk der yi dañ daal di àndloo ki nga xam ni moo di Jérôme Bagnac ñu gën ko xamee ci sniper ñëw foofu nga xam ni moo di ferme boobu tax xamuñu benn yoon li nga xam ni moom la fa daan daal di ut daanaka ki nga xam ni moo fi nekkoon président daal di wuyee turu Macky Sall daal dinay xamle jamono guñ toll ni état bu yees bi fi nekk amul benn privilège bi nga xam ni daal nañ ko teg ci loxoom te loolu daf ko daal di ñaawlu bu baax a baax ndax kat ginnaaw bi nga xamee état saa président bi nga xam ne day nekk président sortant su génnee yenn privilège yi da ko war di jot teg ba léegi mun nañ ne moom jotagul benn yoon li nga xam ne moo di privilège ndàmpaay yi nga xam ni saa su ne moom lay war di jot ci loolu sax daal dina xamle jamono guñ toll ni rawat na li nga xam ni moom la ñuy def ci lenn ci ay militant ak militantam dafa nekk mbir yi nga xam ni lu mu daal di ñaawlu la ndax kat jamono guñ toll ni gis nañu état bu Sénégal rawat na yoon dañu leen singali ba jàpp leen ci ay ñi nga xam ne ñoo di ay naataangoom jamono teg leen ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum yoon boobu la jamono mën nañ ne fu waay ñi nga xam ne ñoo di tasee am nañu fay daal di ànd ndax kat ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko daal di xamle ginnaaw élection législative yi ñu jéem moom na gis na bu baax a baax ñi mu faloon ñu nekk ñu daanaka ñu ci bëri dañ kaa daal di wor ba tax na sax loolu mu daal di jël ak matukaayam daal di xamle jamono guñ toll nii moom Ousmane Sonko njiital Pastef les patriotes gile dafa daal di far seen dem ak boppam li nga xam ni moo di ci législative yi du magoo kenn du lëngoo kenn du ànd ak kenn ci boobu la jamono coalition bi nga xam ne moo di jëmaay président ñoom gën nañu dëgëral bu baax a baax nii dañuy def continuer li nga xam ne moo di seen coalition boobu le tax na sax jamono guñ toll nii ci bi nga xam ni coalition jëmaay président daal di wéyal ak di fësal bu baax ñoom dañuy daal di coaliser wu wër continuer bu baax a baax ngir kat am dëgërlaay boobu la jamono PDS APR réew mi ñoom
tamit ñu ngi coalisé wu bu baax a baax ngir xam ne législative bi ñu dem bëgguñu cee wéet benn yoon kon nag daanaka ñett kuréel yu mag yi lee muy PDS APR ak li nga xam ne moo di réew mi ñoom ñëpp nag pare nañ bu baax a baax ngir associé daal di jëm ci li nga xam ne moo di élection yi ñu daal di jëm waaye na jamono googu ne ki nga xam ne moo di AFP bu ki nga xam ni tey jii mooy Khalifa Niass AFP bi nga xam ni tey jii moom AFP ak ki nga xam moo di Khalifa Sall PS nekk nañ mbir bi nga xam ne ñoom tamit daan na jamono guñ toon ni dënk nañ bu baax a baax ngir jàmbaarloo ak li nga xam ne moo di kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir kat élection yi jëm ñoom tamit ñu daal di fay am dara AFP muy parti bi nga xam moom la Moustapha Niass daal di am jamono guñ toon nii kon nag élection législative yi ñu jëm mën nañ ne di yuxu dina jëpp fu ñu ko foogee woon ndax kat ginnaaw bi nga xamee président Ousmane Sonko Pastef les patriotes ñoom daal nañ xam le du ñu ànd ak kenn boobu la jamono ñi nga xam ne ñoo di opposition bi ñu ngi dajaloo bu baax a baax ngir ànd jëmee ci élection législative anticipée yi ñu jëm ngir daal ci am ndam bu am solo bu ngir élection législative bi ñu am ci député yi nga xam ne député yi daal di mucc ay lay daal di yoon